Sall Aliou Sall Macky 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 Sall jox ñu suñu monnaie moo la mën yow Aliou Sall monnaie jox ñu suñu monnaie 400 000 ci dund waaye mën na tane documentaire BBC jébaane scandale financier de l'année Aliou Sall Macky Sall Aliou Sall jox ñu suñu monnaie Aliou Sall Macky Sall Aliou Sall jox ñu suñu monnaie yow Aliou Sall monnaie jox ñu suñu monnaie 400 000 ci dund waaye mën na tane documentaire BBC jébaane scandale financier de l'année corruption $250 000 agri-trans ci lu bël gu doy waar contrat pétrolier et gazier Frank Timis Corporation gazier judiciaire bandi international sarab bi ñu yóbbu dossier cour pénal BP Cosmos tire les bastos en parfaite collabo avec les bad boss association de malfaiteurs le Macky est sale le Sénégal au cœur corruption scandale nguuru vandal muut maa mort rëbës doole lañ lay nandal Aliou Sall pétrole gaz Macky Sall pétrole gaz Aliou Sall pétrole gaz Macky Sall yow Aliou Sall monnaie jox ñu suñu monnaie 400 000 ci dund waaye mën na tane documentaire BBC jébaane scandale financier de l'année Aliou Sall Macky Sall Aliou Sall jox ñu suñu monnaie Aliou Sall Macky Sall Aliou Sall jox ñu suñu monnaie réewum bandi doole fa mën dëkk tere fa yamba am sàngara nga sëkk góor jigéen yi génn liberté la ñu bëgg yaa ci dox ak doole jàpp imam yi tëj di leen terrorisme sàcc suñuy élection temps bi yëpp lëj tey ñu gas gàtt claté 1000 millions de mille sabar laajal Tanor yàgg des na la jal jalaaloo jaale la say mbokk jàll laajal ma say transhumant lu wonk di dox noor nal ma Mamour Diallo sàcc du suñ nawle 94 milliards la rawale assemblée doomi raam woote batt ci kaw bopp lépp la ñuy jaawale la bi ne fekk pas le moine Macky lank ni du def déclaration de patrimoine def justice armée rokos ci poste douane Aliou Sall pétrole gaz Macky Sall pétrole gaz Aliou Sall pétrole gaz Macky Sall yow Aliou Sall monnaie jox ñu suñu monnaie 400 000 ci dund waaye mën na tane documentaire BBC jébaane scandale financier de l'année Aliou Sall Macky Sall Aliou Sall jox ñu suñu monnaie Aliou Sall Macky Sall Aliou Sall jox ñu suñu monnaie asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu ñi ngi nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen ziar di leen màggal di leen ndamoo di leen tiitaroo di leen wax ni man la seen mbokk patriote sénégalais Mollah Morgun may ñëwaat di waxtaan ak yéen ci taxawaayu réew mi ci nekkinu suñu njiit yi ak ci ni dëkk bi di doxe tey nag mu nekk waxtaan bu am solo waxtaan bu fi musul am waxtaan woo xam ni day tey ngeen di dégg loo leen musul dégg waaye tey ngeen di gis loo leen musul yaakaar te am ci réew mii di Sénégal nit yi di dox fu ñu toll naan dëkku Baay Ñas dëkk Serigne Touba dëkk Alaaji Malick waaye day ña leen jiite wuteeg loolu ak ña ñuy wax naan ñooy borom dëkk bi te nag ñiy leeral ci mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko di def benn par benn di leen won ni lépp ci complot la lalu ci ay caaxaan ci ay fen ci ay kesew-kesew audio yi ñuy jot nag téye ko teg ci suñu loxo muy ay audio yu am solo
ay audio yoo xam ni du ku nekkoo ko mun a am du ku nekkoo ko mun a xam waaye tey dinañ leen indi lépp mu leer bari na xeetu bariwaay boo xam ni ca dëgg-dëgg buñ ko fi waxoon tey jii duñ fi jóge waaye nag ay audio yoo xam ni dañ leen di benn bennal dinañ xam ñoom ci seen bopp lan moo ciy dëgg ak lan moo ci ay fen ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi di ñaanal Cheikh Omar le professeur fa mu nekk caaxaan dugal ko fa Cheikh Omar Diagne fa mu nekk caaxaan dugal ko fa ay kàccaki fen ak a pexe ñi nga xam ne ñoo ñu jiite te dina ñëw ci dossier boobu parce que yor nañ ko jot nañ ci nan lañ ko pexelee ci fan lañ ko fexelee ci réunion bu ñu mujjee def ci nuñ ko pexelee lépp dinañ ci ñëw incha allah parce que yor nañ document boobu noonu yor nañ dossier ba réunion ba fañ ko defee ca palais de justice ñan ñoo fa nekkoon nañ lañ ko fexelee ba yóbbu ko ca kaso ba taqal ko terrorisme ci luñ ko taqal terrorisme loolu nag dinañ ci ñëw waaye balaa ñoo yegg foofu dañ leen di wax comme niñ koy defee bu demee ba live bi jeex it dinañ ñëwaat incha allah bu leen tiit bu leen ragal dinañ ñëwaat affaire yi dina leer naññ bu ñu demee ba nga xam ni ña ngay waxtaan te waxtaan wa dem na ba benn instant maanaam ñun ci suñu bopp ñu dem ba ndax mbir yi dañoo bëri te bëgguñoo perte fil conducteur bi dinañ ñëwaat déglu di leen waxal di déglu di leen waxal parce que dafa bari les audio yooyu yëpp dajale nañ ko macha allah def nañ ko ci suñuy bagage te dinañ leen ko nettali waaye tey dama leen wax li ci jaar-jaaru Adji Sarr ndax dundam moom Adji Sarr wax naa leen ci plan yi pexe ya ñu def ca plan ya ca ña ko tëgg ba yegg si fanaan na ay quelques jours immeuble Kébé wax naa leen ne mi ngi doon dem di reeri ji kër seen ministre de l'intérieur ak jabaram maanaam ci kër Antoine ñàkk jom ak soxnaam boobu di Dior Diagne jaar na fa ñaari yoon reeree fa ba mu fa jógee it ñoom ñu koy jéem a xool fan lañ ko war a yóbbu pour làq ko fa Dior Diagne jël na téléphone am woo na kii di Bougane Gueye Dany ne ko dafa soxla urgence fu ñu dugal Adji Sarr moom Bougane Gueye Dany accepté na Adji Sarr ne amul benn problème bu ñëwee indiloon ko bu ñëwee dinaa ko abal appartement ci appartement yi nga xam ne moom fa lay loué fa la loué Mbathio Ndiaye ak ex jëkkëram boobu sant Niass fa la ñoom Dora Gaye di dem mu leen di loué wala mu leen di abal ñoom tam di ko abal borom alal yi di dóor xam nga maanaam bu borom alal yi dem iri benn jigéen fa la ne munuñu ko yóbbu seen kër jabar yi ñu woo Doro abal leen benn appartement ci li muy loué ci Bougane Gueye Dany patron boobu noonu nga xam borom doole la day buggul jabaram yëg ko tëddee foofu noonu jabaru jàmbur wala ku mu mun a doon wala des fois am na góor jigéen tëddee ku góor wala fu mu mun a doon après ñoom quelque genre Doro Gaye foofu la ñuy amee weccet parce que may nañ leen ay plan yu ñuy tëddee jabaru jàmbur wala jigéen wala parce que abal nañ leen ay appartement yooyu nag ki ko moom mooy Bougane Gueye Dany léegi nag Bougane Gueye Dany bu mu accepté loolu jour bu ñuy yóbbu Adji Sarr muy dem ci kër gi nga xam ne Bougane Gueye Dany moo leen ko abal Dior Diagne yan Adji Sarr ne ko yóbbu nañ ko yóbbu ñu indi fa Adji Sarr ba ñu indee Adji Sarr nag fekk ñu fa Bougane Gueye Dany caabi ba Bougane Gueye Dany wax na ni mi ngi ci gardien bi jël nañ caabi bi ci gardien bi ubbi nañ appartement bi Adji Sarr ñëw na ak ay bagaasam wàcc na Viviane dinaa leen wax après kan mooy Viviane ñëw na ànd ak ñoom ak waa dig yi waa BIP brigade d'intervention polyvalente tonton Coly bi nga xam ni tonton Coly bokkul ak du mbokk Adji Sarr waaye ñoom ñoo ko indi comme ni ñu indee Viviane aussi Viviane tuddul Viviane am naa turam am naa santam léppam dinaa leen ko wax incha allah moo coiffeuse bi te tamit bu ñu maanaam indiwaay benn toggkatu Adji Sarr koy toggal Adji Sarr mi ngi tudd Ernestine jàpp leen tur boobu Ernestine waaw Ernestine donc moom mooy bon bi nga xam ne moom mooy toggal Adji Sarr équipe boobu nag ñu indi leen Bougane Gueye Dany premier jour bi Adji Sarr fanaan Bougane Gueye Dany ñëw le lendemain la Bougane Gueye Dany ñëw nag présenté wu Adji Sarr gis ko
le jour de l'arrivée de Adji Sarr Bougane nekk fa woon gardien bi ubbi leen appart bi le lendemain nag le vraiment Bougane Gueye Dany ñëw ci appartement bi présenté wu ni ko waaw man la Bougane Gueye Dany Adji Sarr waa xamee naa la affaire yooyu Bougane waxtaan fa dem yoonam dara amul ñu discuter bla bla waxtaan mu dem ñu tegaat ci 2 jours muy 4 jours 4 jours Bougane ñëwaat bu Bougane ñëwee nag Bougane ñëw ci appartement bi dugg chambre Adji Sarr ñu discussion mu toog ci wet gi bla bla Bougane jege teg loxo xëcc raay ba sein yi départ outil ubbi ndarpaañ ba dóor bàyyil ko 500 000 francs Adji Sarr mi ngi naan dans l'audio nee na Bougane niw lay xeeñ niw mi ngi ci audio bi nag bu Bougane teggee rek ma dóor audio bi bu Bougane weddee rek ma bombardé audio bi Bougane Gueye Dany audio baa ngi fii déglu leen lu Adji Sarr di wax Adji Sarr nee na Mame Sène nee na ko ci audio bi Bougane de niw lay xeeñ xam ngeen niw moom mooy nekk ci soow niw lay xeeñ ak diisaayam ba tëdd sama dënn bi ak doole gu bari bi mënuma sax nokki di ñaq muy ñaq tooy xepp ba ma étouffé lii mi ngi ci audio bi Adji Sarr mooy wax ci audio bi di ko wax xaritam bi nga xam ne foofu lay defee ay confidence am kooku rek la mun a waxal ay secret mi ngi nee na ko nee na maam Adji nee na maam Bougane de niw lay xeeñ ak diisaayam ba tëdd sama dënn bi ak doole gu bari bi mënuma sax nokki di étouffé wu mi ngi ñaq tooy xepp sama kaw donc Bougane tëddee na Adji Sarr nii la tëddee Adji Sarr moom Bougane Gueye Dany donc ba mu mooy 4e jour bi ba mu tëddee Adji Sarr may ko 500 000 dem na yoonam affaire ba nag indi coow ndax Viviane bandi la Viviane jàng gis ni Adji Sarr mii day jour bi nga xam ne Bougane ñëwaat na fi tëddee na ko mu yéegal affaire bi Dior Diagne ne ko Bougane day tëddee na Adji Sarr Dior Diagne ne ah bon mu ne ko waaw mu ne nañ fexe nuñ ko fa jëlee nañ woo Mamour Dior Diagne woo Mamour Diallo ne ko nañ fexe jëlee Adji Sarr ca këru Bougane ga ndax Viviane de nee na tëddee na Adji Sarr démb Mamour ne ok kon amul problème léegi nañ maa ngi xaaral ma wut benn appartement bu ma ko yóbbu loolu mooy 4e jour donc Adji Sarr 6 jours la def appartement Bougane Gueye Dany 6 jours la def appartement Bougane Gueye Dany Adji Sarr nag ba mu fa defee 6 jours Mamour Diallo fekk wutal na ko Ngor maanaam ca virage beneen appartement ñi ñëw ak oto jël leen ñoom ñëpp tibbaat équipe boobu noonu yóbbu leen Ngor virage ñu tuxal yóbbu Adji Sarr Ngor virage mu installé wu di jëlaat téléphone am waxtaan ak maam audio baa ngi fi donc installé wu taf lépp nice baax toog mu ne ko foo nekk nii mu ne ko ah fu ma nekk nii de jànq xaw ma ko de mais xam naa ne daal soriwul ay almadi yooyu mais jànq dama wéet bugg naa nag nga seet si ma nag mu ne ko ah nan laa lay seet see xamoo sax fa nga ne xamoo fa nga ne bugg ma seet si la mu ne ko waa amul problème mais xam naa ni dinaa ko lijjanti parce que jamono ji comme maa ngi doog a ñëw fii dañ ma ne ma toog xaar bu ma recevoir kenn parce que nag aji daf ne maam seen xam nga kan moo ma seet si woon maam ne ko waxal mu ne ko Bougane maam ni ko da ngay duul mu ne ko barke Baye Niass Bougane Gueye Dany moo fi ñëw may na ma xaalis bu bari maam ni ko xam nga def nga ko sa yëfu caga yooyu xam naa def nga ko sa yëfu caga yooyu ñu xaqataay ñoom ñaar ñëpp xaqataay ba xalangu ndeysaan Adji Sarr ak xaritam boobu di maam seen ñu xaqataay mu ne ko xam naa def nga maam seen ne ko xam naa def nga ko sa yëfu caga yooyu ñu xaqataay mu ne ko waaye de maa ngi koy rëccu maam ni ko maam ne ko lu tax nga rëccu ko mu ne ko waaw niw da lay xeeñ niw ak dooleem gu bari boobu teg ko sama dënn bi maa ngi dama doon étouffé wu mu ne ko léegi foo nekk mu ne ko fii de xam naa ko mu ne ko fii de xaw ma ko xam naa ni daal maa ngi booru côté Almadi waaw xaw ma nag exactement fan la loolu audio laa leen di nettali donc jëlee nañ ko
moom Bougane Gueye Dany nee na niw lay xeeñ Adji Sarr moo ko wax niw lay xeeñ ak dooleem gu bari woogu wéeru ci sama dënn bi ma étouffé wu mënuma nokki ba pare ñàkk tooy xepp sama kaw Adji Sarr moo koy wax moo koy confier xaritam boobu di Mame Sène donc léegi Adji Sarr jóge na fa dem na Ngor Adji Sarr yegg si ci jàmm jëlaat téléphone am ne ko waa maa ngi nekk nii fi ma nekk moom maa ngi fi ak Ernestine la bonne mi ngi nii toog tey moom ceebu joolaa lañ bëgg a añee ay soos lakk def ci lakk jën bëgg yooyu genre yooyu quoi lañ tey moom yooyu laa commandé ceebu joolaa Ernestine mooy togg ceebu joolaa moom laa commandé am ay bëgg ak yi lakk jën am genre lu ngeen koy woowee mooy kii ron yi tuuti yi bulet yi ndaw yi am bulet yi ndaw yi ak soos bëgg am ñoom ñaar ñu waxtaan la seen waxtaan yooyu mi ngi fii intéressé wu ma ñu toogaat ba yow maam yeewu nga waaw mu ne ko waa yeewu naa mu ne ko yow wow naa la ba sonn jotuma la mu ne ko démb de damaa guddee woon dama demoon am fu ma demoon aji ne ko xanaa ci safar yi nga nekkoon mu ne ko déedéet non dama demoon kër ñoom kii te patati patata waaw beneen audio waaw yow gos ci loo nekk mu ne ko waaw maa ngi fi lépp jàmm yow namm naa la mu ne ko maître de ñëwoon na fi mu ne ko maître ban mu ne ko maître El Hadj Diouf mu ne ko El Hadj Diouf mu ne ko waa ñëw na yow ñu nga mënee fen mu ne ko ah non ñëwoon na fi de mais wéet naa nag war nga maa seet si nag mu ne ko ah man kay waxoon naa la ko boo bëggee ma ñëw fa mais yow xamoo foo nekk ah comme que danga ma ni bu ma recevoir comme dañ ma ne bu ma recevoir aji ne ko comme dañ ma ne bu ma recevoir kenn ma toog noonu rek di xaar Ernestine ak Viviane ñoo may wéttali Ernestine Viviane tonton Coly mu ne ko ban tonton maam ne ko ban tonton mu ne ko tonton Coly mu ne ko waaw mu ne ko ah d'accord kooku de xaw ma ko aji ne ko man mii sax xaw ma ko dañ koo booleeg man mu ne ko ah aji est-ce que fi nga nekk wóor na mu ne ko maa ngi nii ak ñetti policier yu may garder ñaar ci suuf benn ci kaw dañuy aayalante ñu waxtaan xam nga dugg ci benn mariage seen benn xarit bu tudd Xadiba mu ne ko waaye yow mariage yu Xadiba de laay waajal mariage yu Xadiba seen benn xarit mu ne ko mariage bi de Adji Sarr ne ko mariage bi de bëggoon naa fa dem defar ba mu baax nag maam ni ko muñal rek léegi mu jeex mu ne ko lii kay yàkkamti naa ko Adji Sarr ne ko lii kay yàkkamti naa mu jeex torop waaw yow jànq yow ban tiisi nga jënd mu ne ko jasneer bu xam ni sama dàll yi nag ñuy waxtaan seen waxtaanu jigéen après ñu toog moom Mame Sène dem ci mariage yu seen xarit boobu tudd Xadiba ba mu ñëwee nag moom beneen audio bi ma jotaat encore moom Adji Sarr moo envoyé message Mame Sène le lendemain ne ko yow jànq foo nekk yow kaay gaawal ñëw nettali ma mariage bi Mame Sène ñëw di ko nettali mariage bi ñu fa nekkoon nu mu neexee woon affaire yooyu ñuy wax seen waxu jigéen mu ne ko maam am naa xibaar mu ne ko xam nga kan moo fi ñëw seet si ma maam ni ko kan ni nga mënee duul ci aji bàyyil fen mu ne ko tonton Diallo mu ne ko ban tonton Diallo mu ne ko tonton Diallo 94 milliards maam ni ko wuu tekki nga laay la aji tekki nga waatal maam ni ko moom de moo ma seet si barke Baye Niass mu ne ko doo ko jéem a mbaraan maam ni ko bàyyil noonu Adji Sarr rek bàyyil noonu donc après waxtaan ci dugaat foofu ci rapport bu mu def ak Bougane Gueye Dany ñu nettali ko bu ko nettali waa rapport sexuel bi ak Bougane may na ko 500,000 ak xeeñaayam ba gos maa ngi lay woo fan yëpp mënuma laa jot mu ne ko dama jàppoon tonton Diallo moo ma seet si woon Mamour Diallo mu ne ko kon de xanaa lang ngeen moom Mame Sène moo ne ko xanaa lang ngeen Adji Sarr ne ko nee na daf ma nopp di moom xam nga rek daf ma mës a bëgg depuis bu yàgg bu may jël si noonu ca kii ba ca nu mu tuddati ca
salon de massage ba foofu nag mooy première fois bu ko Mamour Diallo tëddee première fois bu ko Mamour Diallo tëddee mu ne ko mu koy nettali nu ko Mamour Diallo laalee mu ne ko Mamour Diallo ñëw na raay ko summi ko foowee sein mi foowee deux sein mi mu ne mu foo ci sama ñaari ween yi téye ko di ko moxoñe commencé tàng ci la ma summi dóor na ma fa tëddee ma mu dóor ma dóoraat mais dóor yi nag dafa ànd ak perte blanche légère perte blanche dóor yi maanaam Mamour Diallo tëddee na ko fa ci biir tëdd bi tëdd na ko fa 2 fois ci kaw tëdd bi maanaam tëddee na ak moom foofu mu ne ànd naag quelques traces de perte blanche léegi nag foofu la perte blanche bi commencé di jóg ba mu commencé perte blanche bi di yokku Viviane remarqué loolu Viviane naa leen wax turam vrai turam et tout Viviane mi ngi tudd Ndeye Fatou Dioum Viviane coiffeuse boobu Ndeye Fatou Dioum la tudd di sœuru Mbacke Dioum bu ngeen di dégg Sénégal il n'a absolument rien à voir nag sœuram mooy Ndeye Fatou Dioum ki ngeen di dégg Viviane coiffeuse boobu noonu lesbienne bi am na jëkkër nag mais lesbienne la di faru di gelu Dior Diagne ñoom ñaar ñëpp ay lesbienne lañ Ndeye Fatou Dioum la tudd Ndeye Fatou Dioum moom salon boobu noonu ngeen di gis salon de coiffure bi nga xam moo jàkkaarloog kër sëriñ bi Ndeye Fatou Dioum la tudd di sœuru Mbacke Dioum kooku mooy lesbienne bi di xaritu Dior Diagne ca jamonoy booy Dior Diagne donc moom Mamour Diallo fa la njëkk a tëddee Adji Sarr ca appartement bam ko abal lii lépp ay audio la nag weddi rek kenn ci ñoom buy weddi rek ma bombardé audio je les défie ku ci weddi ma dóor audio ku ne prip laa wax prip ku ne prip ma dóor wallahi billahi ku ne prip ma dóor kenn mënu leen défendre ñoom laay accuser direct audio yaa ngi fii fees tepp ku ne prip ma largué kenn ku ne prip ma largué wallahi billahi mi ngi fi Adji Sarr Mame Sène direct audio yëpp a ngi nii waxtaan yëpp mi ngi fii fees tepp après damay déglu sax eggali leen parce que dafa bëri donc Viviane gis remarqué loolu Viviane nag moo placé moom mooy centré Adji Sarr ci Mamour Diallo te di ngeen xam histoire boobu lan moo tax fin bi ngeen déggoon Viviane naan ma fay lampe bi parce que Viviane moom mooy proxénète bi mooy PIMP bi moom mooy placé Adji Sarr ci Mamour Diallo di ko tëddee moom Viviane moom moo koy placé moom mooy togg xelu Adji Sarr bi di ko jox di togg ba mu ñor jox ko Mamour Diallo sur le plat mu dóor Viviane moo liggéey loolu lépp di ngeen ñëw dinaa leen gën a expliquer donc Viviane ànd ak Ndeye Fatou Dioum ànd ak Adji Sarr ak 2 éléments bip benn bi des kër ga ñu dem foofu noonu gynéco bi Adji Sarr mi ngi naan Adji Sarr bu mu lu ma leen di wax nag ci audio Adji Sarr bi laa ko xamee mu ñibbi si jëlaat téléphone am di ko nettali Mame Sène ne ko waa ji de gynéco bi lay wax loxom bi nu ma ko roofee sama taat yi ak baaraamam yi dijj yi boo gisee baaraamam yi nu mu dijjee dugal loxom yi si sama taat yi ba mu jeex tàkk kooku nag maanaam gynéco bi ñag la du sénégalais ñag la Adji Sarr mooy wax xaritam mu ne ko baaraamam yi nu mu dijjee ab ñag la baaraam yi nu mu dijjee sama taat yëpp la ko dugal ba mu jeex tuuti ma yuuxu boo gisee baaraamam yi ñi reetaan Mame Sène reetaan xaqataay ci audio bi mu ne ko waaye nag dinaa la ñaanal nga ñëw fi ba léegi Mame Sène ñëwagul seet si Adji Sarr Ngor mu ne ko waaye nag jànq dinaa la ñaanal nga ñëw fi waaye gis nga kooku baaraam yi nu ñag boobu baaraam yi nu mu dijjee gynéco bi loxom bi yëpp la dugal ci sama baaraam yëpp la dugal ci sama taat yi laa ilaaha illallaah tuuti ma dee mu ne ko maam xaaral ma waxanteeg Viviane Ndeye Fatou Dioum la coiffeuse ma ñaan ko ba xam dina mën a nangu nga ñëw fi dem wax ak Viviane ne waa amul problème comme sa xarit la fexeel mu ñëw fi parce que baab na Viviane quoi mu jóoraat beneen message Viviane mu ne ko maam bu subaa nga ñëw fi
jëlal taxi ba ci station bi dina am ku ñëw jël si la maam nag ñëw jël taxi ba ci station bi gars yi dem génn dem jëli ko benn élément bip dem jëli ko ci station bi maam ñëw pour la première fois ñu def seen yendu bu neex waay yendu boo xam ne togg buy taroje moroje bégee lang teg seen musique di fecc togg seen togg yu baax Viviane ma nga fa woon Ernestine la bonne ma nga fa woon Adji Sarr Mame Sène tonton Coly mi ngi ne la à côté moom deful dara donc yéen a ngi déglu mu ne ko maam bu subaa nga ñëw fi maam jël taxi wàcc station bi ñëw jël si ko ñu def seen togg def seen yendu gu torojo moroje maam ñibbiwaat ñu toogaat di waxtaanaat maam ne ko yii sa foofu moom neex na di mu ne ko maam man lu ma commandé mu ñëw Mathiam de tous les jours dina ñëw indil ma ay pizza ak ay jus wax na daal fële la ko jëndee xaw ma ban lan restaurant daal Chez Kacha daal la koy jëndee pizza Mathiam moom chaque jour bu ñëwee damay moom moo may indil ay pizza lu ma commandé maam lu ma bëgg commandé Mathiam indil ma ko ku baax a ngi noonu ku baax dafa baax ndeysaan xol bi moo rafet nee na Mathiam xol bi dafa rafet ku baax la ci audio rek laay wax audio waaw maam yow doo dem ci lay portable xaw ma kuy lay portable nag maa nga ca audio yi maam doo dem ci lay portable nga jëndal ma fa 2 portable envoyé ma ko village sama ñoom papa ñaataa des ci sama xaalis bi xaalis boobu nag mu ko naan ñaataa des ci sama xaalis bi mooy xaalis bi mu ko Mathiam joxoon ba mu jox ko madame Tall jël ci 700000 yónnee ko seen famille lu muy après di ko jëlaat ci madame Tall may tuuti madame Tall jël la loolu jox ko Mame Sène waxoon naa leen loolu donc xaalis boobu mi ngi ci Mame Sène ba léegi mu ne ko maam doo dem ci lay portable nga jëndal ma fa 2 portable envoyé ma xam naa lay portable mooy jaaykatu portable yi nekk ci rond point Liberté 6 nga jëndal ma fa 2 portable envoyé ma ko village teg ko ci horaire bi ñaataa ci des maam ne ko temps mu ne envoyé ma temps nga yónneel ma ko samay papa yooyu nag mi ngi ci audio bi mais temps rek laa leen di wax mu ne ko temps envoyé ma temps donc nga yónneel ma ci jëlal ci xaalis boobu des fa nga envoyé ma temps jëlalaay ma ci 2 portable teg ko ci horaire bi mu dem sañu village waaw Mathiam moom chaque ngoon dina fi jaar ñoom Pape Samba Diop même ça Pape Samba Diop ku baax la yow maam Pape Samba Diop lu maam kooku man dama ko bëgg moom daf may conseiller di ma yedd di ma xamal di ma waxal xam nga waaw daf fay jaar correct waaw mu ne ko kaay ma may la ko Adji Sarr ko kaay ma may la ko maam ne ko bàyyil noonu ñu reetaan mu ne ko bii coof set mun solu oh maam yow kii moo la ko may rek nga defaru maam ne yow bàyyil noonu foo solal yow ñu foo donc mooy beneen audio la foofu nag ci la Farba Ngom ñëw fekk leen fa gaare otom ànd ak benn sëriñ benn marabu Farba Ngom ñëw fekk fa Ernestine Viviane tonton Coly Adji Sarr mu ñëw nuyoo na ngeen def sa waa gaa yëpp jóg xam nga moom Farba Ngom ñëw nuyoo waxtaan ànd ak benn pël bu yor benn saak mu dugg ci biir néeg bi ñu tëju Farba Ngom sëriñu pël bi ak Adji Sarr mu présenté sëriñu pël bi ne ko kii ab sang la comme coow li daa xaw a bëri jamono jii damaa bëggoon mu ñëw ñaanal la xam nga ndax coow li bëri na lool et tout ça expliqué sëriñ bi nag toog ne waaw génn ci saagam bi ubbi ci saagam bi génne ab fas waaw ne Aji lii takk ko sa tànk bi lii génne fas ne ko takk ko sa tànk bi génne ay bind ne ko yii danga koy xooj nga sangoo ko 7 jours parce que Adji Sarr fu mu toog day toog fit bi day tëf day tëfi fit bi day rëcc Adji Sarr day toog nii rek tëf mel ni dafa am ku ko cuq loolu da koy dal quoi day toog nii rek affaire bi fit bi day tëfi fit bi day rëcc donc sëriñ bi nga xam ne Farba Ngom moo ko indi mu jox ko fas bi ne ko takk ko sa tànk jox ko kii bi nag lii nag da nga koy sangoo juróom-ñaari fan dinañ fi ñëwaat Farba Ngom noonu la nuyoo dem bàyyiwu fa dara nag bàyyiwu fa xaalis premier jour bi maam jëlaat Adji Sarr jëlaat téléphone am pum Mame Sène waaw maam waaye maam yow ki fi ñëwoon léegi Farba Ngom
xam nga ko maam ne ko non kuy kooku mooy kooku de biir bu rëy boo xam ne ma ngay man ñi yow ñiy wër nañ yow ak seen biir yu ngand moom ak maître El Hadj Diouf lak lay wax ñu ngi mel ni ñu biir ay seex ñi comme ñu biir ay seex de biir yu rëy lay la maam ñu déconné maam ñu reetaan tooñante xam nga waaw donc Adji Sarr ne ko man de fas bi duma ko takk te duma sangoo lii duma takk fas bi duma sangoo lii waaw duma ci def dara nag bàyyi leen foofu jël sànnee ne la ñu toogaat ay quelques jours semaine moom Farba Ngom ñëwaat àndaat ak sëriñ boobu far nag malheureusement bu mu ñëwee gis ne Adji Sarr takkul fas bi mu tegaat Adji Sarr ne ko waa yow fas bi gisuma ko sa tànk di Adji Sarr fen ko ne ko dama doon sangoo fas bi après ndox mi kii di ci toq mu commencé xeeñ ci laa ko tekki teg na le sangu nu may sangu comme saafara yi may sangoo te sangoowul saafara yi may sangoo ak kii mooy xeeñal fas bi mu commencé am benn odeur ci laa ko dindi tegee ko ne mu ne ko d'accord waaw d'accord mais bul wax dara amul problème léegi fexe ko nga takkaat en attendant ñu joxaat la yeneen càngat nga sangu waaye incha allah maa ngi lay waajal dinaa la yóbbu du ci lañ dëkkam bi xaaral ma ñëw parce que bugguma rate dara dama bugg lépp leer bugguma rate dara may leen ma 30 secondes parce que dëkk aañam la ko wax aañam mu ne ko dinaa la yóbbu aañam foofu moom boo fa toogee kenn du la fa fekk appartement bu rëy sama jarbaat yaa nga fa sama jarbaat yi di nga mën a waxtaan ak ñoom nekk ak ñoom rëcc leen waaw comme ça coow li jeex affaire yooyu dama lay waajal daal yóbbu aañam ba na nga ko préparé nag aji nag waaw amul benn problème donc may leen ma tuuti waaw léegi audio yi laay kiyaat nii parce que dafa bëri waaw mu ñaan ko Viviane waaw mu waat ko ne ko waaw maam boo jëlee taxi ba fii nga ci station bi dinañ la jël si wax ma ban heure ngay ñëw ma wax ko ci la maam seen ñëw seet si ko waaw loolu yëpp wax naa ko ok parce que comme ni ma leen di wax léegi nag film bi yëpp laa leen bëgg a tegal bëgguma sauter di coq à l'âne waaw maam moom dafa mën a ree dafa bëgg ree ci la Farba ñëwaatee comme Adji Sarr nee na ko liñ ma jox pour ma sangoo ko juróom-ñaari fan duma ko def loolu la wax maam seen Adji Sarr sangoowu ko téere tànk bi mu ko jox it takku ko bu Farba ñëwee ne ko ana téere bi ñu la joxoon mu ne ko dama doon sangu tekki ko parce que day tooy day xeeñ parce que dafa commencé woon mel ni luy nëb di ko nettali maam nag ne ko li mu ko joxoon yëpp li mu ma joxoon yëpp dama ko teg à côté waaw wóoruma seen gàllaaj waaw maam ne ko waaw yëkkati xaalis waxtaan ak moom foofu nag la Farba Ngom yëkkatee xaalis may ko deuxième bi bu mu ñëwee di xool ba xam takk na téere beeg yooyu sangu na ci la ko Farba Ngom yëkkati xaalis may ko ne ko nag xam naa dinaa waajal ñëwaat fii jël la yóbbu la aañam yóbbu la ci benn appartement foofu am naa fay appartement bu baax yi rafet nga nekk ak sama jarbaat yeeg yooyu ngeen nekk Farba may ko xaalis génn dem ànd ak paa boobu paa sëriñ pël bi
ne ko damay tukki mais bu ma ñëwee ñu ànd dem ci Agnam waaw kenn xamul la kër ga rëy na Fuuta kenn xamul la kër ga rëy na di nga fa mën a nekk ak sama jarbaat yeeg sama doom yeeg sama ñooñu nga toog sa appartement yow kenn du la fa fekk Agnam la ko bëggoon yóbbu mu ne ko waa d'accord merci tonton bi Farba demee 2 jours nag ci la Mamour Diallo ñëwaat tonton Diallo Mamour Diallo ñëwaat boobu fekk na laal na ko ba pare waaw donc ba mu ko Mamour Diallo tëddee dem na diggante boobu yóbbu nañ ci Adji Sarr ci gynéco bi parce que commencé na di gën a tooy ñu yóbbu ko ci gynéco bi bu ñu ko yóbbee ci gynéco bi mu ñëwaat toog commencé am na gelule yu muy dugal ci bagaasam moom Adji Sarr dañ ko joxoon ay antibiotique ak gelule yoo xam ne dañ koy dugal ci sexam mu seey ci sexam donc Mamour Diallo bu moom Farba Ngom ñëwee 2 jours après bu mu ñëwee ba dem 2 jours après Mamour Diallo wàcc si waat tonton Diallo ñëw ànd ak Viviane ñoom ñëpp ñu nekk fa di waxtaan kenn manqué wul Mathiam nekk fa maanaam Viviane moo fa newoon la bonne Ernestine y avait aussi tonton Coly benn garde bib bi ñaari ñoo nekk ci suuf ci oto bi loolu nag ngor la waaw Mamour ñëw toog mu ne ko waa maam foofu la ko ne waa maam mu ne ko mu ne ko xaw naa dee Adji Sarr ne ko xaw naa dee mu ne ko yow loolu lay rey Adji Sarr del wax jàmm yow dof nga rek del wax jàmm loolu lay rey mu ne ko tonton Diallo mu ne tonton Diallo lan la mu ne ko tonton Diallo di ci ginnaaw la ma def tey mu ne ko looy wax ni mu ne ko barke Baye Niass ci ginnaaw de la ma tëddee sama taat yëpp a ngi metti munuma toog munuma taxaw mu ne ko lu tax mu tëddee la ci ginnaaw mu ne dama ko ne mu ne ko docteur bi gynéco bi li may jël nii di ko dugal ci sama sexe daf ne ma bu ma def benn rapport antibiotique yeeg ak dindi microbe yeeg yooyu mu ne docteur bi nee na bu ma def benn rapport sexuel nee na mu ne ko garaawul Mamour Diallo ne ko garaawul commencé di ko làmbaatu encore di ko làmbaatu laal sein yi dugal loxoom ci bagage yi mu xaw a tooy mu génne mu fekk fa coton mu génne di commencé futti ko audio bi laay déglu rek di leen wax mu dugal moom Mamour Diallo génne bagage mi di jéem a dugal bu mu dugalee ci taatu Adji Sarr yi ginnaaw duggul mu xaw a dëgër mu jël ci poche bi comme ni ma solee garam bu mu jël ci poche bi dugal ci poche loxoom ci poche bi génne maanaam benn bouteille mooy gel 2 pièces la solo mooy gel hydroalcoolique mooy gel bu ratax bi gel bu ratax bu ñuy raxasee loxo ci affaire corona bi moom Mamour Diallo dugal ci loxoom comme 2 pièces la soloon dugal ci loxoom génne gel boobu hydroalcoolique bi nga xam ne dafa ratax tooyal ko loxoom tooyal bagaasam génne bagaasam tooyal ko ba mu tooy xepp mu sëggalaat Adji Sarr di ko roof tëddee ko ginnaaw léegi nag gel bi mi ngi nekkoon ci poche bu nekk ci booru lal bi parce que am na nii la nekkee ci lal bi bii côté bii nga xam ni génn na lal bi boobu gel bi newuloon gel bi mi ngi woon ci poche bu nekk ci lal bi maanaam boo tëddee nii poche bi nekk ci biir lal bi boobu foofu la gel bi nekk foofu la dugal loxoom tëddal na Adji Sarr foofu la dugal loxoom génne gel bi génne ay bagaasam tooyal ko ba mu tooy ak gel hydroalcoolique bi nga xam ne dafa tooy commencé nag jàppee ko ginnaaw dugal mu ne ko maam ne ko nga ne lan mu ne ko boo déggee yuuxu bu ma yuuxu mu ne bu muy maam ne ko ku newoon ci kër gi mu ne ko
Viviane moo nekkoon ci kër gi yuuxu boobu ñëpp a ko dégg yuuxu bu ma yuuxu nee na ko bu mu ko njëkkee bu mu koy dugal yuuxu bu ma yuuxu sama taat yi ñëpp yëg nañ ko mais Viviane wax naa leen ni mooy placé Adji Sarr ci sur le plat di ko jox Mamour Diallo muy dóor moom Viviane mooy liggéey lépp moo koy liggéey mooy togg xelu Adji Sarr mu ne ñëpp ko dégg yuuxu bu ma yuuxu ñëpp ko dégg mu ne noonu la def ba daanu ci sama biir bi mu ne ko noonu la def sama taat yi tëddee sama taat yi ba sama taat yi tàng jër ma yuuxu noonu la def ba daanu ci sama kaw biir bi mu ne ko lan mu ne ko sama taat yi mënuma toog mënuma taxaw mooy nettali nag moom Adji Sarr mooy nettali maanaam Mame Sène bi nga xam ne foofu rek la mun a confier wu foofu kese audio original yoo xam ne kenn mënu ko yor moo nekk nii kenn ku weddi ci ñoom rek audio te audio di ngeen ci jot nag weddi moom ñimewuñ ko kenn ci ñoom ñimew ko ku weddi dee kenn ci ñoom ñimew mais audio yi moom di ngeen ko jot dinaa leen ko jox ko ne vous inquiétez pas dal leen rek dal leen avant goût la loolu jour bu Mamour Diallo tëddee Adji Sarr ci taat jour boobu bu mu demee tëddee ba daanu foofu noonu bu mu demee ci la Adji Sarr ak taatam yuy metti ak taatam yu rocceeku ci la woowee xaritam boobu noonu nga xam ni parce que foofu amul gel amul lubrifiant moment boobu noonu ñëw na fa Mamour guddi lay ñëw gaare otoom ñëw yéeg affaire bandi du fa ñëw suba parce que ñëpp xam nañ Mamour Diallo donc amul gel mu jël ci gel hydroalcoolique bu mu doon raxasee ay loxoom parce que foofu moment boobu noonu Adji Sarr wax na ko ni ci kanam damay dugal ay gélule muy seey ci samay bagage donc munoo ma laal côté bii tey munul ne ci la ko commencé de palpe na ko garaawul di ko palpe ba sëggal ko génne loolu tooyal bagage am bi rokkos ko ci taatu Adji Sarr yi ba muy daanu ci kaw biiram bi moom Mamour Diallo borom 94 milliards waaw ñoom ñaar ñu waxtaan ci détail et tout donc muy ñaata Mamour Diallo mooy deuxième fois bu mu laalee Adji Sarr deuxième bi nag dafa fekk moom mu gisoon mu amoon ay perte blanche ñu yóbbu ko ci gynéco bi et tout affaire bi di tooy et tout donc loolu yéen a ngi suivre loolu moo tax mu laalee ko ci taat gilil yu mu doon def ci vagin bi waaw garab yi ko gynéco bi joxoon mu koy def ci vagin bi ak antibiotique yi muy naan daf ne ko dama nekk ci traitement bu ma gynéco bi jox te kon waruma am rapport sexuel ci la nekk di ko làmbaatu di bës sein yi di mar sein yi jàpp weenam yi mu ci la ko tëboo jàpp sein yi kii génn affaire mi solu protection solu dara Mamour Diallo dóor ci taat yi mu metti Adji Sarr yuuxu mu génnewaat ko ci la jël affaire ba tooyal bagage mi tóor ko Adji Sarr yuuxu ba mu daanu ci kawam ci poste Sabador ba la ko génnee dégg ñu avancé audio bi parce que mi ngi wax ak nii mi ngi wax ak Mame Sène nii xaar ñu dem donc ñu demaat benn instant leeral ci leeral TV parce que fi audio bi ci leeral TV la donc benn instant El Hadj Diouf moment boobu noonu El Hadj Diouf ñëwul woon kër Ngor ñëwul woon Ngor donc El Hadj Diouf bañ ko bu mu waree ñu war a def interview leeral ak Adji Sarr ci la El Hadj Diouf ci lañ joxeel adresse Ngor El Hadj Diouf jóge këram dem jëli ji Adji Sarr Ngor virage mu dem jëli ji Adji Sarr yóbbu ko fekk boobu moom préparé na lépp léegi nag déglu leen waxtaanu Adji Sarr ak Mame Sène mu ne ko maam yow man de maa ngi nii ñu indi ma kër maître ak ay journalistes yoo xam xaw ma leen sax ñii may gis ni xaw ma ci kenn maam ne ko tey nga dee boobu yéen gisagu leen nag gars yi andi feere lañ leen jox affaire bi gars yi bu ñu ko defee ak bu ñu leen koy tegal toog na lu yàgg dañ doon hésité toog nañ lu yàgg balaa ñu leen koo jox mais Mame Sène moom xamoon na interview bi yëpp moom yëgoon na ko El Hadj Diouf moom Mame Sène yëgoon na ko El Hadj Diouf monté lépp Viviane yëgoon na ko léegi nag interview bi ngeen seetaan audio yaa ngi nii xaaral ñu dem
Viviane tonton Coly donc Viviane El Hadj Diouf ñëw jël si Adji Sarr Viviane tonton Coly garde yi nekk ci suuf garde yi topp leen ñu dem ba kër El Hadj Diouf garde yi nekk ci suuf Adji Sarr dugg Viviane dugg El Hadj Diouf dugg ñu bàyyi Ernestine Bon bi kër ga ak benn garde tonton Coly tamit yéegut Adji Sarr ne dañoo dugg rek gisatuma Viviane ci la Viviane réer ci biir këru El Hadj Diouf bi moom nee na bu ñuy ñëw El Hadj Diouf Viviane tonton Coly ak garde yi ñoom ñoo toog ci buntu kër El Hadj Diouf bi journaliste yi ñoo nekkoon foofu noonu donc Viviane bu mu ñëwee rek dafa réer ci biir kër gi kër El Hadj Diouf léegi nag interview bi nee na mu toog mu ne ko jànq man daal dama toog 3 heures de temps ñi may briefing bi di ma wax lan laa war a wax ñi may wax lan laa war a wax jànq maa ngi tiit xaw ma sax lan laa war a wax ñu naan ma waxee lii dindi lii waxee lee defeel nii nee na lépp ñu wax ma ko lépp nee na moom moo koy wax xaritam bi confession sincère moo koy wax ni ko kër Maître El Hadj Diouf bu ñu jàkkaarloog journaliste yooyu ñu gololoo foofu jàppale wax ji yëpp Adji Sarr nee na amul lenn lu mu ci raconté tout a été raconté audio baa ngi ni tout a été briefé par Viviane maanaam Ndeye Fatou Dioum ak Maître El Hadj Diouf dicté préparé la après ñuy waxtaan lii dañuy waxtaan seen affaire yi jigéen yi sew sewaan waaw mu naan ko pizza fromage bi ma kii di indil Mamour Bacham Macham na woy man lu ma commandé affaire jigéen quoi man lu ma commandé dama koy am dañ koy indi Viviane est toujours là tonton Coly est toujours là waaw donc léegi moom Adji Sarr bu mu toogee ñu dugalal ko ay casque 3 heures de temps lañ fa toog ñu briefing ko ñu wax ko lu mu war a wax affaire yooyu Adji Sarr nee na mu toog lépp dañ ko ko wax loo A ba Z dañ ko ko wax loo ñu dóor casque yi mu jaar ci ginnaawam la jaar ñu am benn genre kii boo xam ni moom mooy translate moom mooy eggali waxu Viviane bi Viviane moo nekkoon ci ginnaaw di waxal Adji Sarr li muy wax noonu da koy déglu Viviane dañoo branché ci ginnaawam nee na dañoo branché ci ginnaawam ak ab fil mu dem ci ginnaaw léegi Viviane moo nekk ci ginnaaw di wax Adji Sarr li muy war a wax moo tax Adji Sarr bi muy wax noonu di taxaw Viviane benn émetteur bi moo nekk ci ginnaaw casque ci ginnaaw ñu jaarale fil bi émetteur bi continuer ko fil bi continuer Viviane yor micro di wax Adji Sarr di dégg di leen wax muy wax ak journaliste yi mais Viviane moo doon wax lépp lu Adji Sarr wax Viviane moo ko wax audio yaa ngi fi weddi dee parce que audio yi foog ñu monté ko parce que film yi donc bu ñu defee loolu ba pare moom El Hadj Diouf nag avant doonul gis Adji Sarr téléphone lañ doon déggante à part bi nga xam ni jaar na lu mu tëddati kër Bougane seeti ko vite fait gis ko donc bu ñu ko yóbbee moom xamul ni Adji Sarr dem na Ngor après ci bu muy def interview bu mu préparé conférence de presse bi ci la doo ko xam ni kër fan la Adji Sarr dëkk donc mu dem fa jël ko bu ñu paree interview bi tamit ñu jëlaat leen delloo leen Ngor seen kër googu noonu virage ci la nag moom El Hadj Diouf nag di ñëw pour tenter violam ñu dem ñu toog benn jour moom 2 jours après interview leeral bi mooy lëndëmal ñi lënd askan wi leeral bi ci la Maître El Hadj Diouf comme xam na adresse bi léegi ñëw ne salaamaaleykum ñu ne ko maaleykum salaam mu fekk fa gaay mu waxtaan dugg ci biir ne day seet client am Adji Sarr commencé waxtaan jege Adji Sarr commencé bu xaw ma mel ni ku koy bëgg a lekk mu ne ko maître toogal mu ne ko bul ma ne maître nee ma tonton mu ne ko bul ma ne maître nee ma tonton Adji Sarr non maître toogal waaye maître baa li nga def
moom maître El Hadji Diouf summeeku desee benn slip yu weex yooyu du sol caleçon slip yu weex yooyu mbabal yooyu noonu mbabal 45 yooyu di am benn poos ci kanam mbabal mooy slip yu weex yooyu di am poos ci kanam nii poos ci kanam mag yi dañ koy sol xam nañ ko slip yu weex yi di am poos ci kanam mu summeeku moom El Hadji Diouf maître El Hadji Diouf futtee ko ba set wecc devant Adji Sarr desee slip yu weex yooyu mbabal 45 yi am benn poos ci kanam nii donc moom mooy wax Adji Sarr wax ci audio bi nee na maître mel ni dof 1-2 rek mu summee ko ba desee mbabal boobu slip bu weex boobu am poos ci kanam bi di ma bés may daw naa ko maître mu naan bu ma ne maître nee ma tonton waaw bu leen fàtte nag Adji Sarr maître moo jël si Adji Sarr ci kër googu noonu yóbbu ko ci interview ba donc xam na foofu moom tam mu ñëw di tenter chance boobu fekk na Bougane ñam na benn Mamour Diallo ñam na ñaar benn ci kanam ak benn ci ginnaaw moom nag maître El Hadji Diouf tam di jéem ñu dem ci maître El Hadji Diouf léegi nag ba mu ko déposé la El Hadji Diouf xam kër ga waaw diggante ñaari fan ya nag ñëw na fa seet Adji Sarr gis na ko indaaleel ko ay cadeau indi ko dox na ci loolu avant mu ko tante ñëw na fa benn yoon ñëw na fa ñaari yoon indaaleel ko ay cadeau naan ko bii sama doom bee la ko jox bii sama jabar moo la ko jox bii kii moo la ko jox bii kaa ay fan yu tooy mi ngi ci audio bi indil ko ay cadeau di ko may boobu mi ngi jéem a togg bopp bi waaw donc les 3 tentatives de viol mi ngi fii moom lay nettali Mame Sène waaw di ko nettali Mame Sène ak mbabal 45 am boobu slip bu weex bi am poos bi ci kanam mi ngi ni slip bu weex am poos ci kanam waaw yooyu la El Hadji Diouf di sol ak slip mu ne maam lu ma ci gën a metti ak slipam bu weex bu gàll ak slipam bu weex bu gàll loo xam luy gàll nag slipam bu weex bu gàll mu ne ak slipam bu weex bu gàll bu demee ba weex ba mel ni lu salte silibam bu weex bu gàll loolu laa la wax ne ko maam ak silibam bu weex bu gàll muy tëb sama kaw di mel ni gaynde man damaa tiit man damaa ñëw ñu toog noonu di waxtaan toog ci néeg ak man di waxtaan ma jékki-jékki rek mu summi tubéy ji mu ne waaw maître looy def nii bul ma ne maître nee ma tonton bu ma ne maître nee ma tonton mu jege si ma ne ko maître déedéet maître déedéet mu ne xam nga ne man dama la mës a bëgg xam nga ne man dama la mës a bëgg dama la ko mënoon wax ci biir nit yi waaw dama la ko mënoon wax ci biir nit yi xam nga ne dama la mës a bëgg xale bi bañ na déedéet maître essayé ba sonn dem donc première tentative de viol bu maître jéem a def Adji Sarr bañ mu ci la ko jege si commencé bëgg a bës Adji Sarr bañ na dee donc après ci la maître taille xam ne cool na première tentative mu dem loolu lépp nag ngor la amee li ma leen di wax yëpp ngor la amee ca appartement wu lan moo tax Adji Sarr daw di ngeen ko xam xool leen suivre leen film bi bu baax bu leen raté dara lan moo tax Adji Sarr daw waaw néegu Adji Sarr fa la amee maître dem après commencé man maître téléphone lay gën a wax ak Adji Sarr que di ko gis maître commencé jël téléphone encore ne dina tenté waat commencé di dox ci maayoon Adji Sarr waaw commencé waxtaan di ko jéem a di ko toggaat encore léegi nag Adji Sarr dugaat feneen ñuy waxtaan ane diw moom xaritam kii moom bàyyi naa ko Mame Sène kii bàyyi naa ko ana sa far bii ñuy waxtaan waxu far lii moom ñoom la Mame Sène Adji Sarr ñooy waxtaan seen affaire far ane diw mu naa ko non diw moom bàyyi naa ko diw dama xulóog moom diw moom nekkatuñu waaw seen affaire ñàkk affaire yëfi jigéen ñaari jigéen ci la sama nijaay yegg si nag Jibril Waar ñëw na cëy ci conversation bi ngay dégg nee na ma sama nijaay ñëw Jibril Waar lu tax nag ma ne leen Jibril Waar
mu naan ko sama nijaay Djibril War moo njëkk Djibril War moo njëkk siq ak Adji Sarr mais du sexuel Djibril War mooy député ba ñu jàpp muy tungoom Adji Sarr mu teg Adji Sarr ci kawam ñu bett ko boo leen déggee loolu xam naa dégg ngeen ko xamu leen kan la ñëpp di werante kooku mooy Djibril War moom ca salon ba ca salon de massage ba xam nga waxoon naa leen jour bu Ousmane Sonko ñëwee foofu fekk fa Djibril War di massé wu chauffeur am di ko xaar boobu Ousmane Sonko massé wul ci la génnee dem donc moom Djibril War dafa objet sexuel la jàppee Adji Sarr Djibril War nag ab député la boo xam ni bandi la moo tëj lu Cheikh Omar Diagne ab Djibril War bandi la boo xam ni moo saboté oto Babacar Touré pour mu accidenté faatu yàlla moo ko ci musal Djibril War boobu nag moom moo doon ñëw moom lañ bett ca salon de massage mu teg Adji Sarr ci kawam moom nag du tëddee Adji Sarr mais dinaa leen wax Adji Sarr mi ngi expliqué moom nan lay defante ak Adji Sarr ñu déglu mu ne ko monsieur le député moo fi ñëw de monsieur le député mu ne ay waay aji yow boo tey nga génnee fii suba nga génnee faa mu ne ko ñëw na de waaye de moom lu mu bëgg dafa yomb 5 minutes rek moom sonnul du sonnalewul du ma sonnal te vraiment dëggantaan du ma sonnal moom bu ñëwee nga defal ko lu mu bëgg rek ça va mu daanu mu ne ko loo koy defal loo ko tàmm di defal mu ne ko lu ma tàmm di defal rek mu ne moom cusam yi rek laa koy màccal di ko màttal nee na ma màttal ko nee na Djibril War daf naan ma day koy mar sama cus yi day koy mar di ko màtt Djibril War seen député ne Adji Sarr comme nee na daf ne ko lu ma ko tàmmal di defal parce que man seen def ne ko loo ko tàmbali defal mu ne ko moom ay mbiram sonnul damay ñëw toog ci kawam di ko jàpp ay cusam yi di ko màttal di ko mar di màtt buggul mu mar kese dama ko war a màttaale ay màtt yi sew nee na boo ko defee loolu rek mu daanu moom du ma sonnal ba pare day yëkkati xaalis may ma cusam yi rek laay mar di ko màttaale màtt yi ndawaan rek kii dajjeeku maam seen di reetaan ak reetaanam yi neex yi maam seen ay bandi waaw nee na Djibril War ñëw na fa xam nga ma yéeg ci kawam foowee ci sam yi mar ko matt mu daanu benn daanu après jóg may ma xaalis dem na dama koy maccal cuusi di toog ci kawam di ko bombal kooyam yi moo ko wax du samay wax Adji Sarr ne ko dama koy maccal cusam yi di ko mattaale téye sama loxo bi di bombaale kooyam yi ba mu daanu ba mu tooy xepp ci sama loxo bi après ma jóg dem raxas sama loxo moom mu génn kooku mooy Djibril War kon Djibril War jaar na fa ñu maccal ko cusam yi mattal ko cusam yi boxamal ko kooyam bi mu daanu fa ba mu tooy xepp ci loxo Adji Sarr bi ci la jógee solaat ak ay yërëm génn ci la Adji Sarr dem raxas loxoom mi ngi ci audio bi bu Djibril War ne piip day bandulu du nee na moom moo tëj Cheikh Omar Diagne naan ay man maa leen di def comme jigéen Djibril tey ma def la ni jigéen boo nee priip ma dóor ko Djibril génnal da ngay bandulu man nga fiy fekk da nga ne Cheikh Omar Diagne nga mun mais maay sa baay man maay sa baay boo nee priip ma dóor ko tuy wax ja jeex audio yaa ngi nii Djibril te bii mooy 2e fois jàpp nañ la ca salon ba Adji Sarr nekk sa kaw gaa yi xamuñu lan la te nii ngay def ak moom bii mooy 2e bi boo nee prrr audio bi génn tey 8h0 mu génn tey balaa gaa yi di tëddi wala 1h du matin wala minuit ma dóor acca Djibril ayca na gaaw ba gaa acca rang leen Djibril génnal da koy boxamal kooy bi maccal ko mattal ko mu daanu mu tooy xepp ci loxo Adji Sarr bi mi ngi nii audio yaa ngi nii nee na day ñëw rek nga toog ci kawam mu ngi koy wax maam naan ko maam moom de day ñëw rek nga toog ci kawam téye sa benn loxo bi di ko kiyal jàpp sa di ko maccal di matt rek mu daanu matt mais matt bu sew ay matt bu sew waxuma matt yi mu ne ko mbaa gaañoo ko mu ne ko waaw mbaa gaañoo mu ne noo gaañu ma ko moom du ma sonal waaw acca ñu départ le retour de maître pour une 2e fois ah gars yi laaj baa ngi jeex nañ ñëwaat ayca 1 million de personnes tey lépp leer bu ku ne prix rek audio bombardé léegi one love